YN Boiserie Yaay Nafi. Mbëggeel mu ngi fu ne jàmm feetal feexal ngelaw li Ramadan artisu Bamba dik na yow dangay no ñàkk na kersa de koo ci waxal rek mu ñàkk na kersa foog na ni li nga koy wax dala yow la neex nga koy wax man li yàlla wax laay wax ah doole ma tee wax de dinaa wax moom. Assalamualaikum. Mama. Wah, sëñ Ngom yaa ngi réer xanaa da ngaa kontaan tey. la koor gi saful. may wax Toog. Mbaa yaa ngi am jàmm. Oustaz yow vraiment il m'a déçu. lan la xew mbaa jàmm. Il m'a déçu Oustaz. waaw Ngom nag tey moom noonu la tey Ngom lan la. tey mu kontaan nga sa kanam gi béll de. loo xalam jiin boobu noonu xalam jiin boobu taxaw fii. kii. ku si kontaan ak ma. kay. kii de daa génn fii li mu sol xanaa gisoo ko nag. gis naa weeru koor gii nga war a sol lu baax moom la laa ko doon wax. waaye da ñàkk kees gi ma ñàkk kees. avec plaisir Oustaz yow mi ak plaisir rek ngay wër. plaisir lan. plaisir ngay wër si xale bi. gis naa la nga koy wax ay jumbax jumbax. waaw moom jumba xam yi fa nekk ci biti loolu baaxul. Oustaz yow Oustaz man damay wër lu nekk jigéen yow waaye yow lu ñàkk fay rek ngay wër sa jigéen jumbax jumbax. Ngom li ngay def nii doomu jullit bi ko def. Oustaz lii nii amul dëkk ba te wóor boo wooree ngay wax lu rafet. Oustaz yow lii si boobu moo amul dëkk ba. boo wooree ngay wax lu rafet. lii moo amul dëkk ba man damaa woor kay waaye lii moo amul dëkk ba Oustaz lu ma si xam waraate. waaw man damay. Oustaz waraate laa si xam wax de li yàlla wax rek laa wax. Oustaz waraate laa si xam Oustaz waraate man laa si xam. waaye taxaw fii nga naa ko ay jumbax jumbax. Oustaz xoolal ay capot la capot dëkk ba jigéen man xam lu ma leen jigéen jumbax jumbax ak karab bu ko taal su ma karab bu ko taal bu nee nii. ba xel dugg la. waaw moom xanaa wóoroo. ankay. waaw wóor ba pare du ma foofu ñu ñaaw yi. xanaa xam nga boo wóoree si lépp daa war a wóor sa làmmiñ sa daa war a wóor. en tout cas man dama lay wax di ratatati rek. man dama lay wax man li ngay rêvé. man bëgguma dégg li ngay wax parce que damaa wóor te bëgguma am bàkkaar. lan dégg nga. yow dañuy wax ay jumbax nag nga naan ay man du ma am bàkkaar. Oustaz yow sama dem maa ngi neexal ngay def lu la neex Oustaz. dama ni nga rek la laa wax. Oustaz man sama mbakk tey ñu gën ko ndax yow. Oustaz man dama lay wax rek dama lay wax en tout cas man li ma dégg ngay wax tey naa nga sa jumbax yow Oustaz kii li ma ko wax aayul mën naa ci delluwaat rek lu ma ci dara li dama koy yéen. waaw la ma doon léegi waxoo karaw pokata soo waxee karaw pokata. artisu Bamba dik na yow dangay no yow yaa ngi ak yow ayul dégg nga wax naa la ko. waaleykum salaam. fii rek te foofu bu dara du raxas te du xoolal place ngeen def Oustaz. sëñ bi maa ngi jaar. ngeen def bàyyi ba yéen a si jàmm baax. dama ko waaj. waaw sant yàlla alhamdulilah. waaw nijaay. bu ma nee nijaay Ngom bu ma nee nijaay. waaw. nijaay kaay taxawee nii moom nijaay kaay taxawee. yow Ngom li ma dégg ci mbedd mi yaa ko def. non lan laa def nijaay. nijaay maa ngi leen nijaay man sa gént yi nga war a bàyyi. yow Ngom koo gis seen ni ma romb ci mbedd mi ñaan yaa ko doon pëlëm yow yaa def loolu. góor gi seen ban. ka ca nga mu toxoon fii keroog Oustaz boobu noonu keneen gi noonu te mu xees am sa kii bi wala moom. keroog maa ko toog fii nii ma jàpp ko ma dóor ko man su ma liggéey bu nu palaate kan du fi toog su ma liggéey bu nu palaate kan du fi toog waaw. man maa ko lan la lu xew. Oustaz. waaw. kii de bi mu fi ñëwee léegi li mu def lépp nag li mu def tey moom kilifa gu toll nii dafa ne ab gone war naa jàpp mag di ko def jëf ju ñaaw ji. ci weeru koor. dëgg la de. nijaay kooku moom xaw naa loolu bàyyi. waaw loolu jégg na. lu ko def. kooka. jàpp ko di xeex moom du ma ko ba sëlam ko. nijaay lu ne mu def ko. wala lu ma ko def kooku noonu fii la taxaw di wax. ma ne ko pusul fii ma ne ko pusul fii mu bañ. ma jóg ma jege dama mooy yow. xamoo ne Balla Gaye li mu mot Yékini maa ko jox. jërëjëf xaaral yow mag di ko motante mag nga te kii yow nga xam ne seen jaay la. lii war nga kaa def. parce que sama nijaay bi kii nii kii damaa bañ. kii damaa bañ man maa ngi jóge bu dëkk ba ñëw fii woo si waaye man du ma yee xëdd par exemple mu yee ma jox ma ay kii borox lii la la. moroxe boobu moo baax ci koor boo doo ko xëddee doo gaaw a xiif. cher moo lay wax ne doo woor. nijaay
sa kooku xaw naa kaa rey vraiment. Oustaz. waaw. kii. dinaa ko delloo dëkk bi du fi fekkee korite gi de. waaw. yaa ma si boo su sama delloo dëkk ba sax baax na jaay man delloo ma dëkk ba léegi ne jaay delloo ma fii am naa fi gel mën a fanaan Kër Sale sama gel boobu Kër Sale sama gel bu lay fanaane jaay génn ma fi fu ma dem fii di fu ma dem naa liggéey bay ma la ma may dégg nga li wax dégg nga li wax yéen mi ngi dem Kër Sale ok fu mu fanaane damaa xam Oustaz dégg nga li wax pour Sale loolu la wax Kër Sale lan la kan moo ci nekk bu mu dem foofu da ngaa xam ko xaw ma kenn kon lu tax nga koy wax Oustaz kii ay mbiram janaa dañ ci de man weeru koor gi ci moo yàgg te xanaa ko kenn yàlla da dul alaw nga lekk sum mu jeex artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw Grade N Boiserie yaay Nafi. Mantios, the king.